waaw comme ni nga ko waxee rek mooy dund gi moom dañ gën a taxaw rek ñu wàññi ko moom dañ ci gën a taxaw moyens yi ñu ci mën a génnee pour ñu wàññi ko dañ ko wàññi ñu am suivi nag bu ñu bëree rek ñu wàññi nañ dund gi wàññi nañ dund gi ñu yokk ñu nopp ñu yemaat ñu toogee bàyyeeku dund gi day gën a yokkuwaat fa mu nekkoon dafay gën a romb kon nañ fexe yokk boobu ñu fixé ko ñëpp respecté ko ñu ñëw ci banlieue bi wàcc ci gox-goxaat yëpp xool waaw parce que tamit ñooñu ñoo gën a yaayoo sax ñu wàññil leen seen dund waaw am na solo beneen bi si topp muy jam ñaajo waaw ay milliards lañ fa def c'est normal tamit ñu koy contrôler parce que tamit Samba Boy buñ déggee ni am na xaalis bu fa nekk wala am na usines yu fa nekk ay kii dinañ jéem a nu ñu débraquer waaw dinañ jéem a xool nu ñu débraquer foofu pour jéem a cambrioler wala dara kon nag suñu gendarmerie ak police yeeg ñëpp ñi nga xam ñoo yor sécurité yi dañ ci bàyyi xel bu baax bàyyi xel ci banque yeeg lépp parce que Sénégal gars yi dañoo commencé jouer film xaw ma lu ñu koy defee noonu parce que léegi débraquer ni ngay gis ku dajale alalam ba kii benn sama koy ñëw yor ay sala yor fële man bi film dóor bal fii ñëw pour rien que pour sàcc alal koo xam ne si investir na ay at yooyu nañ ci taxaw bu baax mu nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di ñaanal Sadio Mané yàlla na ko yàlla may wér ba mu mën a football mondial